نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد. salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne yéenay topp chaîne Bass Media TV mooy télévision bi nga xamante ne moo leen di wan lu bëri li xew ci Maroc ak li ko wër di ko remercier ci partenariat bi muy ànd ak ñun ci les cours de français du doyen ñu koy taxawal pour une troisième fois mooy troisième cours tey bi. waa di leen remercier di jéggalu ci gëj a dëggal vidéo yi dara waralu ko lu dul xaw a xat tuuti rek waaye dinañ ko gën a jox yitte incha allah. nga xamante ne ni li objectif bi ñu atteindre ko très rapidement xam naa sans tarder dañuy dugg directement ci sunu troisième cours comme niñ leen ko waxee woon jàngoon nañu lettre yu jigéen yi waaw yépp jàngoon nañ leen desoon na ci ay ñaar wala ñett jàngoon nañ aussi lu ëpp ci lettre yu góor yi mooy yi nga xamante ne nii gisoon ngeen ko ci vidéo yi nga xamante ne mooy vidéo yi weesu bu fekkente ne yéen ñu bees ngeen jotagu leen benn vidéo dem leen ngeen xool vidéo bu njëkk bi ba pare xoolaat ñaareelu vidéo bi mooy troisième vidéo bi waa kay donc dañuy dugg directement ci benn fàttaliku bu ndaw jàngoon nañu lettre yu jigéen yi muy I O jàng A jàng E jàng E jàng E jàng E jàng U lii waaw nga xamante ne moom la ñu jàngoon ci lettre yu jigéen yi ne woon naa leen mën nañ ci boole beneen boo xamante ni I lañ koy liiree moom la ñu wax lettre Y moom mën nañ ko liiree I mën nañ ko liiree I waaw bii ak I dinañ am na foo xamante ni bind bi I lañ koy liiree nga xamante ne ni mook I benn la ñuy doon waaw na ngeen ko jàpp rek pour tey jàngoon nañu aussi li nga xamante ne mooy yeneen son yi ngeen di faral dégg comme lu mel ni jàngoon nañu en mooy bi ñuy bindee A ak N lettre bu jigéen A ak N jàngoon nañu aussi en bi ñuy bindee E lettre bu jigéen ak N lettre bu góor jàngoon nañu un mooy U ak N jàngoon nañu aussi un mooy bi nga xamante ne M lañ koy bindee mooy bi am ñetti tànk yi mooy lettre bu góor bu am ñetti tànk yi ñu koy liiree un comme parfum jàngoon nañu aussi lu mel ni O ak U xam naa bii tey bu bees la dañ ko ci boole muy U comme par exemple boo déggee duudu nii lañ koy bindee U boobu ngeen di dégg ci biir moom moo nekk nii jàngoon nañu je pense aussi O ak N muy li nga xamante ne moom la ñuy tuddee on donc dañoo jàngoon en jàng en jàng un jàng un jàng u jàng on donc yii la ñu jotoon a jàng ci li nga xamante ne moom mooy li ñuy tuddee ay son yu ñuy dégg yii ñu tuddee leen ay voyelles nga xamante ne les voyelles gis nga les voyelles waaw moom la ñuy wax les voyelles lettres yii nii ngeen di gis moom la ñuy tuddee les voyelles mooy ay lettres yu jigéen comme niñ ko jàngee woon yii ay yeneen son yu ñuy soxla pour mën a lire la incha allah waa jàngoon nañ aussi li ñuy tuddee lettres yu góor yi jàngoon nañ ci tuuti lu mel ni te comme tata jàngoon nañu peu comme papa jàngoon nañu ne comme nata Nathalie jàngoon nañu me comme mami ne ak me dañoo xaw a nuroo mais ne ñaari tànk lay am me day am ñetti tànk waaw mooy mel nii jàngoon nañu lu ñuy tuddee re waaw jàngoon nañu re gisoo moom ne woon naa leen dinañ ko bindee beneen façon dinañ ko bindee nii dinañ ko bindee nii yooyu xool leen ko ci yeneen vidéo yi di ngeen ko ci gis incha allah jàngoon nañu li ñuy tuddee ve comme vélo jàngoon nañu le comme lido jàngoon nañu be comme baba comme badu be jàngoon nañ ko jàngoon nañu de comme dadi jàngoon nañ ko de comme daawuda de jàngoon nañ ko gis nga de moom day gudd ba pare am benn cat waaw jàngo defe naa yii la waaw lii nga xamante ne moom la ñu jotoon a jàng ci ay lettres yu góor ñu koy tuddee les consonnes moom la ñuy tuddee les consonnes ñaari na waaw ñaari na la ñuy boole les consonnes incha allah dinañ ci ñëwaat des na yeneen dinañ ci duggaat donc tey
li ñuy def mooy dañuy dugg ci lecture directement dañuy jàng lire léegi comme jàng nañ tuuti ci ay voyelles jàng tuuti ci ay consonnes dañuy dugg directement ci li ñuy tuddee lecture waaw nga xamante ne tey moom mooy seen premier cours lecture waaw très rapidement waaw di ko ànd ak seen chaîne Bass Media TV waaw ngeen di ko teewlu sur YouTube ngeen doon ay abonné di ngeen jotaat cours yëpp incha allah waaw voilà donc tey nag dañuy duggee ci li ñuy tuddee lecture gisoo lecture waaw lecture tey lii la ñuy jàng lecture soo ko déggee moom mooy lire lecture tey dañuy def lecture nga xamante ne dañuy boole te par exemple ak a te ak a soo leen boolee dalay jox taa te ak a nga boole te ak lettre bu jigéen bi ñu jàngoon i mu jox la tii nga boole te ak o te ak o mu jox la too nga boole te ak e nga boole te ak e mu jox la te nga boole nga jël te ak e mooy e biñ jàngoon mu jox la e mu jox la te waaw te ak e mu jox la te ak e te ak e mu jox la tee ñu boole te ak u wala te ak e ñu boole te ak e mooy bii mu jox la te ñu boole te ak u boo ko boolee dalay jox tu ñu boole te ak par exemple yenn ci lettres yi ñu jàngoon comme par exemple en a ak ne muy te en mu jox la temps T-A-N temps donc yii bépp lettre bu góor bu ngeen jël muy te muy p ne me re ve le de be bu ngeen ci mën a jël su ngeen di lire da ngeen koy boole ak lettre bu jigéen ngir ngeen mën koo lire te bu ñu boole woon tey ay te kese doo ko mën a lire te kese bu ñu ko boole woon doo ko mën a lire mooy li ma leen wax àdduna bi bu fi ay góor kese nekkee du baax faaw ay jigéen nekk fi boo boole woon ay a kese nag a kenn du ko mën a lire àdduna bi bu fi ay jigéen kese nekkee du baax donc foog ñu boole góor ak jigéen ngir àdduna bi mën a baax te ak a muy taa gis nga am nañu taa am tii am too am të am te am tee am te am tu am temps waaw yooyu moom moo leen di permettre ngeen mën a def li ñuy tuddee lire incha allah waaw léegi nag dañuy continuer sunu lecture ba tey dañ koy continuer lecture bi yi ñu jot a jàng nga xamante ni ci yi ñu jot a jàng rek yéen a ciy basé wu après pour mën a continuer lire comme par exemple tata maman ma ak me en biñ jàngoon me en tata me a ma me en man muy maman ñu jàngaat bi me a te i muy mati te o
too te oo too muy toto rë ree më ii mi muy remi a më ii mi a më ii mi muy ami a më ii mi muy ami jàngoon nañu më a ma re ree më më muy ma ree më mareem jàng nañu më oo moo de i ne woon naa leen y bi am na fu ñu koy liiree i waxoon naa leen ko donc i la më oo moo de i di muy moo di jàngoon nañu ba jàng nañ ko buñ ko boolee ak i muy bii në ñu boole ko muy në te a ñu boole ko muy taa muy bi na taa jàngoon nañu aussi le a la jàngeen la day mel ni ba waaye ba gis nga dañ koy fas fii donc le a la më i mi në në muy laa mi në lami në jàngoon nañu aussi lu ñuy tuddee u lii la ñu waxee u moo nekk nii o ak u ñu ngi koy liiree u donc day doon tey buñ jëndee comme ku kenn laaj la turam mu ne la noo tudd nga ne ko man maa ngi tudd Moodu ma oo moo de u mu jox la du lii nii ngay boole o ak u dañ koy liiree u muy ma oo moo de u du muy Moodu tey boo bëggoon a bind duudu da ngay def de u da ngay def de u da ngay def de u gis nga du de u du mu jox la duudu du donc am nañu tata ma moo ma ti toto rémi ami ma reema moo di binata lamina moo duudu gis nga yii mooy cours lecture yi nga xamante ne moom la ñu amal tey te lettre bu ngeen di mën a lire da ngeen di fexe boole ko ñaar en français dañuy boole ñaar wala au plus ñett wala bu bëree ba bëri ñeent ñaar gisoo moo nekk nii moo di fii dinañu boole benn ñaar comme a mi fii ñu boole ñaar ma ti fii ñu boole ñett gis nga muy ma moo fii ñu boole ñaar taa fii ñu boole ñaar to fii ñu boole ñaar ma ree ma fii ñu boole ñaar bi na taa waaw am na yoo xamante ne dinañu boole dinañu boole ba ñeent comme flamme dinañ boole ba ñeent dinañ ci dellu siwaat ci yeneen prochain cours yi topp leen abonné wu ci seen chaîne Bass Media TV seen chaîne bi nga xamante ne moo leen di wan li xew ci Maroc yépp incha allah cours yi dina gën a yaatu jàpp leen rek dina baax bientôt dans un mois ngeen mën lire incha allah après mu des jàng français bi jàng cours yi jàng wax français jàng mën ko bind incha allah ci cours yi di ñëw jërë ngeen jëf merci beaucoup yéen ñi suivre les cours de français du doyen merci beaucoup à bientôt